salaamaaleykum sama gars maa ngi nuyu bu baax j'espère que yéen a ngi si jàmm bon dañuy continuer comme explication yi mooy daan def temps yi passé rek voilà sur paramétrage ordinateur donc en fait dañoo bëgg carrément ñu expliquer leen lan moo nekk fii nii yëpp ci biir ordinateur bi quoi voilà si initiative boobu lañ jël wan leen exactement tout voilà donc du coup après vous n'aurez pas de problème soo leen amee benn souci da ngeen di xam carrément fii laa nar a jëm fii lii ak lii moom fii jëlee ainsi de suite voilà donc du coup def nañ vidéo sur lii ba pare système def nañ vidéo sur personnalisation def nañ vidéo sur périphérie donc tey application la ñuy ñëw application donc ñu bës foofu application ñu xool application donc fii dañ premier looy njëkk gis fii dañ ne yow say application yu ñëw sa ordinateur da nga bëgg application yëpp yu ñëw sa ordinateur na jóge Microsoft Store mooy Microsoft boobu noonu application la boo xam te ne moo ngi sa biir ordinateur bàyyi moon leen ko fekkee maa ngi koy gis war na feeñ fii de je pense Microsoft xaaral ma xool ko si mode de démarrage bi moom leen ko exact Microsoft Store voilà mu ngi nii bii nii dafa mel ni Play Store quoi soo ko duggee di nga mën a am application yu bëri di nga dugg xool application bu la nee nga télécharger ko PDF y a beaucoup de choses Word Excel beaucoup de quoi am na lu bëri yu fa nekk voilà ainsi de suite donc fii ñu ne la yow est-ce que yow da nga bëgg application yi yëpp yooyu télécharger mu jógee foofu parce que su jógee foofu du am virus du am benn problème sa ordinateur di nga koy utiliser normal sans problème voilà y a ces applications am te ne sax man foofu laa koy télécharger voilà donc mun nga ko def noonu selon toi wala soit nga ñëw ñu ne la est-ce que yow sa application da nga bëgg mu génn foofu kese mais su jógee feneen sa ordinateur du ko nangu nga ne déedéet boobu mooy nekk nii ñu ne la est-ce que yow da ngaa bëgg lépp lu installé sa ordinateur mu jógee Microsoft nga ne non donc fii yaa xool fii ban moo la si arrangé man je préfère def ko n'importe où comme ça application munti ñëw man au moins dinaa xool application ba pare balaa ma kaa installer ainsi de suite mais soo ko defee m'avertir avant d'installer une application qui ne provient pas mun nga ko def tamit noonu waaw donc boobu tam baax na boobu tam da lay mën a avertir mu ne application bi day jegewul Microsoft waaye danga kaa bëgg a installer nga ne waaw Microsoft uniquement donc dala leer ni yow beneen application bu jógewul Microsoft su ñëwee du dugg carrément parce que lan yaa ko réglé ainsi de suite quoi donc yaay xool fii selon toi selon sa arrangement ban nga bëgg ñu ne la n'importe où m'indiquer s'il existe une application comparable fii bii soo ko activé dalay ne carrément ni application bu nga bëgg installer nii jógewul Microsoft waaye am na yoo xam te ne niroon na ak moom waaye yooyu noonu yu mu lay jox c'est pas assez fiable des application am te ne day baax des fois de waaye du à 100% mais moo gën a sûr daal parce que lan ak ordinateur bi lay àndal ainsi de suite quoi voilà donc fii saa yéenay xool selon vous ban loo leen koy appliquer donc fii li ngeen gis nii fii nii c'est pour désinstaller des applications yëpp yu nekk sa ordinateur da la koy wan lépp application yëpp da la koy wan benn par benn soo bëggee désinstaller benn da ngay ñëw dugg désinstaller comme nii soo ñëwee ba ci comme bii Canva nga ñëw nga bës désinstaller soo bësee désinstaller mu ne la voulez-vous vraiment désinstaller nga bës désinstaller après nga continuer procédure donc pour l'instant je pense awma benn application moo bëgg a désinstaller moo tax quoi mais voilà comme bii exemple ma def nii ñëw désinstaller bii je pense désinstaller naa ko pare moo tax feeñul quoi mais du coup fekkee am ngeen application booy bëgg a désinstaller fii ngeen di ñëw bës désinstaller après ngeen continuer procédure donc voilà j'espère que fii jeex na application par défaut ñu xool application par défaut donc fii xam nga fii la donc application yoo xam te ne ñoom ñooy utiliser sa ay données par défaut exemple ñu ne la fekkee message nga am message électronique message boo xam te ne comme SMS buy ñëw ci ordinateur courrier moo koy lire sa application bu ñu wooyee courrier moo koy lire léegi fii selon toi mën nga xool bu la neex nga changer ko mën nga ko def fii mën nga xool benn application ci Microsoft Word kii Story mën nga xool Google
mun nga xool sama message Google mu lire ko wala Microsoft Edge ainsi de suite yow yaay xool selon toi ban application mooy lire sa message fekkee carte la mun nga xool nga rechercher ko ainsi de suite. Donc même lecteur de musique mun nga xool ban application mooy lire sa musique ça dépend ni yow fekkee am nga ko wala soit da nga bëgg da nga ko bëgg gis nga man déjà am naa ñaar mais bii la ma YouTube bii la ma sama ordinateur recommandé donc visionnage de photo sax ainsi de suite day am ay application am te ne par défaut la yooyu dafay nekk mooy maanaam film su amee dafa am application bu koy jël pour ubbi ko ainsi de suite ainsi de suite ainsi de suite ainsi de suite donc lépp loo xam te ne day voilà donc visionnage de photo lecteur de vidéo navigateur naviguer web ainsi de suite fépp foo bëgg dugg bu nekk dalee ni bii ak bii la dalay woon carrément soo cliquer film application bii moo koy lire soo cliquer photo application bii la ñooñu choisir les applications par défaut de type de fichier donc fii yaay xool selon toi da ngay dugg xool ndax yow xaar affaire yi affiché comme ça moom lay expliquer comprendre. Donc essayé naa ko besoin ñëwul quoi voilà du coup après nga mën a xool voilà ngeen xool quoi choisir les applications par défaut par type de fichier fekkee yow musique soo bëggee changer comme données yi fi nekk soo ko bëggee changer bu nekk fii ngay ñëw fichier bu nekk fekkee PDF la nga def ko application mu lire ko ainsi de suite voilà donc soo bëggee changer lecteur parce que des fois da ngay am document Word mu am benn application boo xamante ne da nga ko andi woon comme exemple nga am benn Word 2016 boo xamante ne yow lépp lu la envoyé Word 2016 moo xoon a lire mais yow da nga télécharger beneen application wala dañ la envoyé beneen application pour nga mën a lire léegi da nga bëgg mu dem si Word 2016 te mu dem si Word 2016 comme ça des fois soo amee problème nga saisir ak mu génne faute yi ainsi de suite mais toutefois day am benn application bu koy lire boo xam te ne moo ngi sa biir ordinateur donc saa yoo amee genre problème yooyu fii ngay ñëw nga changer ko da ngay ñëw changer kan moo nekk di lire ban application moo nekk di lire ce fichier. Application par défaut par protocole c'est la même chose définir les valeurs par application donc yii yëpp noonu la quoi mais tamit comme mun nga ko def aussi directement fii da ngay ñëw nga bës ci application nga xool application yi ñu la recommandé nga choisir benn carte hors connexion donc je ne sais pas c'est pas important parce que des fois foog nga am connect bon carte kii la quoi carte tout lay fàtte waaye voilà télécharger des cartes pouvant être utilisées pour les applications lorsque vous n'êtes pas connecté à internet donc lii comme carte géographique lay doon quoi ainsi voilà mais des fois carte ñu lay proposer je ne pense pas mu doon ay cartes yu baax quoi parce que hors connexion moom des fois carte ñu lay proposer des fois mun na baax je ne sais pas mais musuma utiliser fonctionnalité bi mais en tout cas soo bësee di nga télécharger des cartes mais après fekkee yow parce que y a de ces données soo ko bëggee am foog nga nekk en ligne quoi hors ligne bon je ne vous conseille pas quoi parce que c'est pas rentable des fois day am loo xamante ne dalay laaj force connexion voilà du coup c'est ça quoi. Application pour les sites web donc vous voyez deux rek laa am quoi voilà donc yi ñooy utiliser samay site web carte yi kese la voilà. Lecteur de vidéo on savoir plus sur la qualité d'image ainsi de suite voilà donc ça dépend ordinateur ok ñu la traite automatiquement le contenu vidéo pour l'améliorer bon mun nga bañ a activer fonctionnalité bi cela dépend du matériel de votre appareil ndax vidéo day ñëw yow nga traité ko mu wane résolution bi mooy maanaam day ñëw rek nice après qualité yi mu yor yooyu lay ñëwaat yooyu yaa xool selon toi. Je préfère que la vidéo soit lue à une résolution inférieure. fekkee yow ordinateur dafa am problème une fois sélectionné la lecture des vidéos peut être effectuée à une résolution inférieure pour économiser la bande passante de réseau gis nga donc je préfère fii ngeen bañ a cocher dara traiter automatiquement le contenu de vidéo pour l'améliorer bon boobu mën ngeen ko cocher day tax sa vidéo bi gën a performant mais bi bu leen ko cocher parce que day wàññi doole sa vidéo ñu naan lorsque vous regardez des films et vidéos optez
l'autonomie de la batterie ndax yow da ngay wàññi pour batterie bi gën a yàgg wala soit da ngay def pour parce que y a de ces comme exemple man nu may defee nii vidéo YouTube instant yii maa ngi def enregistrement mais su ma koy def man qualité vidéo laa soxla qualité bi dafa nar a baax donc waruma xool ni sama ordinateur dafa day vide te day vide donc dama nar a économiser non fii laa ko nar a andi optimiser pour la qualité vidéo su ma ko defee optimiser pour la qualité vidéo mooy maanaam vidéo bi man su may liggéey normal dara du changer mais su ma ko defee optimiser pour l'autonomie de la batterie soo ko defee noonu da ngay gis ni sooy liggéey wala sooy seetaan dara résolution bi day wàññeeku mooy maanaam day wàññi affaire yi alors que loolu c'est pas rentable quoi donc loolu après fekkee du la jàppale ainsi de suite fekkee da ngay def ay vidéo wala da ngay def job ci machine bi du la jàppale voilà da lay gën a sonal rek donc ne traitez pas automatiquement du contenu lorsque l'appareil fonctionne sur batterie ne traitez pas automatiquement du contenu vidéo lorsque l'appareil donc cochez au moins une case ci-dessus pour améliorer l'autonomie de la batterie. Je préfère que le contenu vidéo soit lu à une résolution inférieure. Non. Bii baaxul. Lorsque la batterie est utilisée, ne traite bii sax automatiquement comme vidéo bi su ñëwee bu mu traité automatiquement moo gën que nga def ko qualité inférieure soo ko defee qualité inférieure yow après tu auras beaucoup de problèmes parce que des fois sax day wàññi image ba mu ndaw ba doo xam ainsi de suite. démarrage fii da lay wan des applications de démarrage maanaam saa yoo taale sa ordinateur bi rek day am application yoo xam te ne yooyu ñoom ñooy demal seen bopp yooyu duñu xaar kenn ñooy demal seen bopp donc yi gën a essentiel bàyyi ma war leen ko yi gën a essentiel mooy yan mooy bii haut-parleur bi boobu moo gën a essentiel boobu saa yoo taale sa ordinateur rek mun nga ko moom kii autoriser ko parce que gis nga fii nii mu ne la les applications peuvent être configurées de manière à démarrer lors de la connexion. Dans la plupart des cas, les applications démarrent et réduites et ne peuvent démarrer qu'une tâche en arrière-plan, ainsi de suite. Ça y est, tu as son ordinateur, tac, application, de commencer à fonctionner sans pour autant que tu. Donc, je vous conseille de désactiver ngeen bàyyi bi audio bi parce que audio bi une fois di nga ko soxla fekkee yaa ngi def benn enregistrement wala audio bi moom tout le temps na koy soxla parce que des fois sonore pour son bi génn wala soit pour son bi dugg donc boobu mun ngeen ko bàyyi noonu même Microsoft Edge bi mun ngeen ko bàyyi noonu aussi quoi parce que des fois mun ngeen am loo xam te ne c'est important ainsi de suite donc voilà c'était ça donc non application def nañ système def nañ périphérie on a fait personnalisation aussi donc il nous reste que ça 1 2 3 4 5 6 7 8 9 donc 9 vidéos moo ñu dese inchallah donc yàlla je suis en direct inchallah on va essayer de faire beaucoup voilà beaucoup de progrès inchallah merci beaucoup c'était Goudiaby Tuto inchallah donc on se donne rendez-vous pour une prochaine vidéo inchallah.